يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير ولا اللين لسوايا مدبرا بما على سهر يدوم مدبرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته su ngeen déggee xasida yu tedd yooyu ñu yëkkati ñu xam ne bis bi nga xam ne moom lañ daa amal amatina muy bisub xasida ñu ngi koy amale fan fii ci Mbàkke Bawol Njóobeen kër Serigne Omar Diop bis bi nag kenn ku nekk xam na bu ñu waxee bisub xasida jëmm ju tedd ja xel yëpp dana ci dem muy Serigne Hamsatu Mbàkke moom Serigne Souhaïbou kaddu yi nag danañ ko tënk ci yetti kaddu waaye ki ni njëkk a jox muy Serigne Khadim mu wax laytaayu bis bi ak lan moo waral bis bi. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam nuyoo bi gën a sell di ñaanal Cheikh Abdoul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko noonu lañ koy ñaanale Cheikh Hamsatu Mbàkke ñi nga xam ne bis bi ñuy woote tey xel yi ak xalaat yi yépp yëg-yëg bi ñu am suñu xol làmb ko suñu xel daj ko ba fas yéene ko joxe mbokki taalib yi yëpp yëg-yëg boobu la ñu am waaye gannaaw bi nga xamee ni itam am nañ yëg-yëg boobu muy woote bisu xasida boo xam ne dañ koy jagleel Cheikh Hamsatu Mbàkke ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ndax liggéey bi muy liggéeyal maamam ku ne teg na ci bëtam gannaaw bi nga xamee ni itam yëg-yëg boobu am nañ ko ba wax ko moom Cheikh Hamsatu Mbàkke xamal ko ne ko ñun dey am nañ xel ak yëg-yëg boo xam ne danoo bëggoon bisub xasida boo xam ne dañu koy def ngir jagleelal la ko ñaanal la si feddali wëllëre bi nga xam ne doxoon na sa diggante ak sunu waajur ya Sëñ Hamsatu Mbàkke rafetlu ko lool ne ma boole naan ak Sëñ Cheikh ñu waxtaane ko ba tënk jàpp bis boo xam ne moom lañ ko fas yéene amal muy bisu xasida bis boo xam ne dañ ko ci ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko bisu feddali kóllëre bis boo xam ne lim nu jaral nag ak li nekk suñu xol yéene ji ëppoon na sax woote ko muy am ngont waaye li nekkoon suñu xel dëgg-dëgg ak suñu xol mooy wooteel ko bis boo xam ne dañ koy tàmbali ci suba gi di durus xasida di jàng xasida ba xëy suba fanaane ko loolu mooy sunu yéene waaye nag ndegam ab tàmbuli la te kuy tàmbuli da nga tàmbuli ci benn dañ ko fas yéene tàmbuleem ngont moo xam ne gannaaw bañ ci waxtaanee moom ba am ci ndigal ñu fas yéene koo amal di ci woo mbokki taalib yi yëpp di si jiital ci woote bi nag ki nga xam ne mooy xalifab Serigne Omar di Serigne Malick Diop di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko gannaaw loolu itam ñu ngi ci woo mbooleem njabootu Cheikh Omar Diop yëpp bu ñu waxee njabootu Cheikh Omar gi mën nañoo tàmbale ci ki nga xam ne mooy Serigne Malick wàcc ba ci jëwriñam Serigne Cheikh Magat wàcc ci Serigne Khalifa ak Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moo jiite njabootu Serigne Bassirou Diop yëpp noonu lañ koy woote ba kii fii mujjee juddu fii ci njabootu Cheikh Omar Diop bi ndax yëg-yëg bii ñu am ba woote ko ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lay sa xol lay sa xalaat lépp moom it ci yëg-yëg boobu rek ci lay dox ndax Sëñ Hamsatu Mbàkke dama naan sunum Sëñ Hamsatu la ndax taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ñun doy na sëkk rek ñu ne fii ci Njóobeen boo fi duggee kër goo fi dem am na ci donga boo xam ne Sëñ Hamsatu Mbàkke yaral na ko boppam te ku la yar am lu mu def ci yow te toog naa mu wax ne kenn ku ne ci yéen def naa ci yow dindi ci yow loolu rek war naa tax ñu wootal ko bis ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi teewee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee kàddu yi Serigne Khadim yi matale na kàddu gépp kon danay jox kàddu gi mujj muy Serigne Aliou Diop xasida mu woote ci mbooleem ahlu xasida mbooleem kuréelu xasida yi bisimilah sëñ Aliou. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim assalaatu wasalaamu bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullahi axis nii sharian bi isatilahi barkeb Serigne Omar Diop bokki jullit yi bokki taalibe yi bu ngeen gisee jataay bu taaru bii benn bis rek la muy bis boo xam ne dañu koo woote muy bisub xasida di ko njukkale Serigne Hamsatu Mbàkke ci kóllëre gi nga xam ne amoon na ko sunu waajur ya ak sunu maam yu baax ya ñu koy woote ci turu Serigne Khadim mii nga xam ne moo nekk ci yaroo ci moom ànd ak njabootam gii kon ñu ngi ciy woo mbooleem jullit yi mbooleem taalibe yi
di ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah di ci woo nag mboolem kuréelu xasida yi bis bi nag alxames lañ ko jàpp muy dëppoog le 27 octobre 2022 fii ci Ndiobène Mbàkke ñu ngi ciy woo mboolem ñi nga xam ne dañoo dëkk Mbàkke Mbéngeen Ndooleen Daaru Salaam ak Mbàkke Xewar ak gépp koo xam ne daal am nga wëllëre ak Serigne Amsatou Mbàkke ñu ngi lay woo ci bisu Serigne Amsatou bii bis bi nag li ci jublu mooy jàng alxuraan ak xasida ñaanal Serigne Amsatou Mbàkke mu yàgg fi lool te kóllëre gii nga xam ne amoon na ko sunu maam yu baaxee yàlla sàmm ko ndaxte kat taxawaay yi mu am taxawoo ko njabootu Serigne Omar gii kenn ku ci ne teg ci sa bët kon ñu ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi jàng xasida yi Serigne Touba yi tàmbalee ko ci mboolem koo xam ne da ngay rajas wala ngay durus wala ngay yëkkati wala nga di ab kuréelkat te nekk ci biir Mbàkke ak Touba képp koo xam ne nag jot na kàddu gii na ko jàllale mook moroom taalibeem te xam ne bis la boo xam ne yëg-yëg la boo xam ne njabootu Serigne Omar képp ñoo am fas yéene ko woote sante ko Serigne Touba si suñu diggante ak Serigne Amsatou Mbàkke mu baax mii Serigne Amsatou yàlla na ko suñu borom yàggal yàlla na ko yàlla wéral ci barkab Seexul Xadim kon bis baa ngoog alxames lay doon ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre 2022 li tax ñu jàpp alxames ji nag ci ndigalu Serigne bi lañ ko jële dégg ngeen ni ko Serigne Xadim waxe moo tax ñu jàpp ko boole ko guddi ajjuma gi ngir màggale ko jaamu ci yàlla ñaanal ci Serigne Amsatou yàlla yàggal ko mu yàgg fi doon wér kon njaboot Serigne Omar képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu noonu ko Serigne Xadim waxe ñu ngi leen di woo ci bis bi nag noonu ko waxewaat rek gannaaw tàkkusaan lay tàmbali insha allah ba saa yu ñu soobe ñu ñaan ba déwén insha allah wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yassir li muyassirul nasiri maxtaarahu li bila masiri wala laynu liswaaya mudbira bimma ala sahri yadumu dabbara